أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen baalu xàq te di leen baal tey ñaan sunu borom boo nu baal ñun ñëpp te jéggal nu mbooleem sunu rëcc rëcc yépp daraje alquran ak mbooleem gaa yu baax yépp kon tey ñu ñëw ak yéen ci naafil ak bis gi sëriñ bi nee na guddig juróom benneel ga ku ca julli ñaar ràkk bu ci ne fatiha ak qul huwallahu ahadun fukki yoon ak ñaar mel na ni ku julli ca maqaama ibrahim junney ràkk julli ca jàkkay màkk junney ràkk saraxe junney dërëm léeg-léeg junne ñu xiif te bu ñaanee dees na ko nangu mel na ni itam ku jox ndëgu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wépp bu faatoo itam ñu boole ko ca ña deexee ci jihaat te dees na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam dees na ko defal mu bokk ca dëri àjjana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi di xeeñ gëtt ga gën a neex te dana tàbbi aljana te deesu ko isaab te ca mbooloom yonent yi lay bokk bu ëllëgee wasalaamu ala man ittabaal hudaa ñoo ngi tuubal ñëpp di baalu xàq ñëpp te di leen baal jërë ngeen jëf